مع المصطفى قصد الأعادي الجانبي وإني على خير كثير مع أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا هدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوال كمل عقائدي وكمل فقهي مع التصوف ورق النبح mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu képp koo xam ne mi ngi dégg rajo bi rek ñu ngi koy nuyu ci turam ak ci santam di ñaan yàlla suñu boroom weeru màgg wi nga xam ne génn nañ ko te mooy weeru koor lépp loo xam ne def nañ ko ci lu baax yàlla nañu ko suñu boroom nangu te jéggal nu ci lépp loo xam ne def nañ ko ci ay rëcc-rëcc di sant ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi wala képp kuy dégg rajo bi rek di sant tamit waa commission culturelle bi nga xam ne ñoom ñoo choisir li nga xam ne moom lañu war a taxawe tey muy benn thème boo xam ne dañ koo programmé woon ne dañ koy waxtaane aussi tamit di sant ñi nga xam ne ñaay waa audiovisuel ñu yor wàllum presse beeg ñëpp di leen sant kon mel ni xam naa ne waxtu wi dem na lu bari mel ne dañoo tàmmoon benn thème boo xam ne dañ ne woon tey dinañ ci waxtaan wala fàttalante ci muy thème boo xam ne yeyoo woon na waa dëkk bi yëpp fekke ko ndax képp ku nekk ci dëkk bi rek moo xam muy gan wala ku fi dëkk amal na la sens kon thème bi mi ngi jëm ci loo xam ne day wax ci wàllum dëkkandoo wala àq yi nga xam ne war nañ koo sàmm diggante dëkkandoo te loolu bu ñu xoolee dañu gis ne muy loo xam ne dafa tumuranke lool ci jamono ci nday ay àq yu sew la yoo xam ne nit ki mën na koy jalgati sax te du ko yëg kon loolu moom lañ bëgg a fàttalante tey te yaakaar naa loo xam ne la buñ ko fàttalante pare ku nekk dina ci mën a jël leçon boo xam ne dina ko yóbbuloo te dina gis ne am na ci yenn yoo xam ne daan na ko def yoo xam ne yu warul ndax lislaam dafa fonk lu jëm ci wàllum dëkkandoo lool kon mu mel ne thème bi dinañ ko séddale ci ay points bu fekkee ne waxtu dina ko moyen dinañ njëkk a xamle lislaam lan lay tudde dëkkandoo kan la jàppee dëkkandoo buñ jàllee ci loolu dinañ wax yan àq mooy àq yi nga xam ne mooy dox diggante way dëkkandoo yi bu loolu paree tamit ñu wax ci naka la ñuy sàmmee àq yooyu bu ko temps bi mayee ñu continuer def suñ conclusion daal di tëj thème bi incha allah rabbi kon ñeenti point yooyu moom leen bëgg a aborder ci thème bi moom leen bëgg a terat incha allah kon mu mel ne ñu njëkkanteeg waxtu rek buñ gisee yàlla suñu borom ni mu bindee jàmm bi yàlla da koo bind muy nit koo xam ne mënta beru moom rek di dund il faut que mu am ñoo xam ne day dund ak ñoom kon yàlla noonu la bindee jàmm bi mënta beru rek il faut que mu am ñoo xam ne day dund ak ñoom ci loolu nag ci la ko yàlla booleeg ay nit ñoo xam ne day dund ak ñoom toujours nit ñooy bokk na ci li ñuy tuddee dëkkandoo ci loolu nag yàlla bi nga ko booleeg dëkkandoo ci la def ay àq yoo xam ne nit ki daa war di sàmmanteeg moom toujours àq yooyu nag dañu gis ne ñu bari dañ koy sàggane waaye àq yoo xam ne dafa war ci jaam bi mu koy bàyyi xel comme ni nga xamee ne julli noonu la waree ci moom ak yeneen ponk yi nga xam ne ponki lislaam la kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ bëggoone lay taale tem buñ paree ci dañuy ñëw rek wax lislaam nan la jàppee bu ñu waxee dëkkandoo mooy kan ndax képp koo dëkkal ci biir kër la wala koo dëkkal ci biir koñ bi wala koo dëkkal ci biir quartier bi wala lu wuteeg loolu dañu gis ne buñ xoolee ci lislaam buñ delloo ci jàngalekat yu mag yi dañu gis ne dañuy am ay xamle yu wuute ci wàllum kan mooy dëkkandoo dañuy gis ne ñenn ñi dañ naan dëkkandoo mooy ki nga xam ne dangaa dëkk ak moom yéen a bokk benn famille boo xam ne da ngeen koo dëkk wala ki nga xam ne da ngeen a bokk ci biir kër gi sax dëkk di dund ak yeneen yu aju ci yooyu wala koo xam ne sax yéen a bokk benn kër goo xam ne da ngeen faa dëkk wala koo xam ne sax yéen a bokk ab koñ ab quartier boo xam ne da ngeen faa dëkk kon loolu benn la ci yi nga xam ne dañ koy xamle dëkkandoo kon yooyu boo xoolee daanaka
ci xamle boobu ëmb na yu bari benn ki nga xam ne yéen a dëkk ci génn kër sa dëkkandoo la aussi tamit ki nga dëkk ci biir dëkk bi sa dëkkandoo la aussi ki nga dëkkal ci benn koñ tamit ci sa dëkkandoo la kon loolu benn la ci xamle am na ci ñeneen ñu ko xamle lu wuute lool ñu wax ne dëkkandoo mooy képp koo xam ne jege na la rek ci dëkkin képp koo xam ne jege na la ci dëkkin am na sax ñoo xam ne dan naan mooy ki nga xam ne dëkk na ak yow nga xam ne boo compté fi nga dëkk lu tolloo 40 mètres li la wër lépp lu tolloo 40 mètres ñoo ñëpp dañ leen di jàppe kon ñu bokk ci seen ay dëkkandoo kon loolu tamit bokk na ci xamle yi ndax bu ñu xoolee kenn ci ñi daan jàngale Seydina Aïcha bi muy xamle lan mooy dëkkandoo dafa waxoon ne mooy ki nga xam ne fi nga dëkk boo compté lu mat 40 kër wër la benn côté bi ak beneen côté bi 40 kër kon day mel ne mën nga jàpp ne koñ bi nga dëkk rek ñëpp say dëkkandoo la ndax yaakaar na ab koñ boo ci génnee ñaari 80 ci ay kër daanaka dara dafa deset kon bu ñu jëloon par exemple dëkk bi rek mën na ne ñëpp ñi nga dëkkal ci dëkk bi ñooñ say dëkkandoo la kon loolu benn la ci xamle yi nga xam ne Seydina Aïcha moo wax loolu ba léegi am na ñu wax ne tamit ne dëkkandoo mooy ki nga xam ne dëkk bi ngeen nekk yéen ñaar heure bu jàkka ji noddee di nga ko dégg yéen ñaar ñëpp di nga ko dégg kooku tamit mën ngaa jàpp ne moom it sa dëkkandoo la kon loolu tamit benn la ci xamle yi bokk na ci ba léegi xamle beneen xamle buy wax ne mooy ki nga xam ne jàkka ji bu ñu taxawalee liqaam wala nodd wax na nodd léegi fu ñu taxawalee liqaam yow mi dëkk ak moom di nga ko dégg moom it di nga ko dégg kooku tamit moom dañ koy jàppe sa dëkkandoo Seydina Ali moom wax loolu ba léegi dëkkandoo nag bu ñu ko waxee du jàpp ne du caagi ne jullit bi rek moom mooy dëkkandoo même ki nga xam ne bokku leen diine sax yéen a bokk benn kër wala yéen a bokk benn koñ moom it dañ koy dañuy jàpp ne sa dëkkandoo ndax benn borom xam-xam bu ñu tuddee Xaafis ibnu Xajar al-Xasqalaani dafa wax ci téeram bi ñu tuddee Fathul Baari mu ne dëkkandoo mooy ki nga xam ne dangaa dëkk yow moo xam ab jullit la wala ab kaafir la wala koo xam ne jaamukatu yàlla la wala donte sax ab saay-saay la kuy def yëf yi yoo xam ne day wuteeg lu lislaam diine moo xam ko dëgg la wala sam noon ba sam noon bi nga xam sax dangaa dëkk ak moom ci koñ bi wala ci dëkk bi kooku tamit danga jàpp ne moom sa dëkkandoo la wala koo xam ne sax ab étranger dafa ñëw ci dëkk bi diiran li mu fay nekk kooku moom it day jàpp ne moom it sa dëkkandoo la moo xam tamit fi nga dëkk ki la jege ak ki la sori ñoom ñëpp dañuy jàpp ne sa dëkkandoo la yooyu nag léegi day am ay daraja yoo xam ne dañ ciy wute kon loolu bu ne ñi ngi teewlu indi na lu mat ñeenti xamle ci yoo xam ne yëpp day xamle wàllum dëkkandoo donte am na différence waaye lépp buñ ko tënkee day dellu ci mooy ki nga xam ne dangaa dëkk ak yow moo xam jege na la wala sori na la mais yéen a bokk benn lieu boo xam ne yéen a fay dund kon loolu ci gàttal moom la ni tuddee ne moom mooy dëkkandoo léegi nag dëkkandoo boobu buñ delloo ci njàngalem lislaam dañuy gis ne dafa am ay wàccuwaay yu baree yoo xam ne yàlla suñu borom jox na ko buñ delloo ci li nga xam ne mooy référence julli ñëpp ci alquran wala ci jàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ci mag ñu baax ñi dañuy gis ne dañ ciy wax lu bari comme buñ demee ci alquran dañuy gis ne yàlla suñu borom dafa importance bi nga xam ne moom la dëkkandoo am moo tax ba bañ ne ko da ko lëkkaleeg ak jaamu yàlla ñëpp xam na importance bi am aussi tamit li nga xam ne mooy topp sa ñaari waajur importance bi am tamit ñaar yooyu moom la jël lëkkale ko sàmm àqi dëkkandoo kon loolu day wane sens bi nga xam ne dëkkandoo am na ko bu ndeeloo ci alxuraan jàng nañ yàlla suñu borom wax ne wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa dil qurba wal yatama wal masakin wa jaari dil qurba wa jaaril junub wa jaari moom mooy dëkkandoo indi na fi ñetti façon dëkkandoo yu bokkul bu fekkee jaari dil qurba mooy ki xam ne daa dëkk ak yow te jege la boroom xam-xam yi dañuy wax ne mooy ki nga xam ne yéen ñaar yéen a bokk aw askan moo xam ci deret la wala ci leneen kooku sa dëkkandoo la benn la ci sa dëkkandoo yi ñenn ci boroom xam-xam wax nañ loolu am ñu ne jaari dil qurba moom mooy ki nga xam ne daa dëkk ak yow rek ki nga xam ne seen diggante ak askan dox na ci moo xam ak nu man di toll am na lu ñuy tuddee jaaril junub mooy dëkkandoo boo xam ne dalaa sori boobu ñeent ci borom xam-xam doo wax ne mooy ki nga xam ne daa ànd ak yow ci ab tukki rek durant boobu muy ànd ak yow moment boobu muy ànd ak yow tukki kooku tamit da nga koy jàpp ab dëkkandoo ba keroog ngeen di tàqaloo kon moom it àq yi war yëpp da nga ko war a respecté ci moom ba keroog ngeen di tàqaloo dina ñëw ci àq yi buñu ci accès dina gën a leer bokk na ci importance bi am balee yonent sallallahu alayhi wasallam moo doon wax ne Jibril daan na ñëw ci man di wax ak man ci dëkkandoo ba ma jàpp ne nit bu faatoo sax dëkkandoom da ko war a doon te xam na ne ci wàllum doon ki nga xam ne dangaa dëkk ak yow bokkut ci ñi nga xam ne moo lay war a doon léegi kon bu fekkee ne Jibril danaa ñëw ci Yonent sallallahu alayhi wasallam di ko nettali di ko wax ci dëkkandoo
di ko wax ay àqi dëkkandoom ba yonent bi jàpp ne daa war a doon kon loolu day wane importance bi nga xam ne dëkkandoo am na ko ndax yonent bi jàngale na ne ma zaala jibrilu yuusini bil jaar xata wanantu annahu say waraf dafa wax ne jibril daan na ñëw ci man di wax ak man ci dëkkandoo dama ci soññ ñu sàmm seen àq ba ma mujj yaakaar ne sax nit ki bu faatoo kim dëkkal ci koñ bi moom da koy doon te alal ko demeewul noonu kon loolu day war a importance bi am ba léegi yonent bi tamit jàngale ne nit ki mënta doon ab jullit dëgg-dëgg li fekk mii continuer di lor ki nga xam ne daa dëkk ak moom moo xam fu mu mën di dëkk moom ci koñ bi la wala ci kër gi wala ci quartier bi wala ba ci dëkk bu mag sax bu mu ci mën di doon man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fala yusi jaarahu ne bu fekkee ne nit ki gëm na yàlla ak yonente bi ak yowmal xiyam nee na ab dëkkandoom na ko moytoo di ko lor kon loolu lenn la ci yi nga xam ne ay xamle la ak yenn yi nga xam ne l'islam jox na ko wàllum dëkk la léegi àq yi nga xam ne ñëw ci deuxième point bi mooy àq yi nga xam ne war na dox ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ndax moom lañ wax léegi ne mooy li nga xam ne dañuy gis ne nit ñi dañ koy jalgati bu baree te loo xam ne aw yiwu kawe moo ci man ku la ko gën a sàmm rek jàppal ne moom moo la ëppale aw yiw kon nit ñi ni ñuy taxawee ci jaamu yàlla yi noonu lañ war aussi tamit di taxawee ci yi nga xam ne dafa dox suñu digganteeg ñun ak ay ñun dëkkal dana gis ne l'islam dafa teg ay àq yu bari yoo xam ne dañ ko war a sàmmante diggante ci dëkkandoo yi bokk na ci boobu bi ci njëkk mooy ki nga dëkkal nga koy nemmiku maanaam di ko ziyaara ki nga dëkkal ci biir kër gi wala ki nga dëkkal ci biir dëkk bi di ko ziyaara di xam ci lan la nekk boo amee ay jafe-jafe nga dem ziyaara bu amee lu ko neex tamit nga ndokkeel ko te yooyu buñ gisee léegi tumuranke na lool day gis ne nit ñi dañoo occupé wu ci yeneen ba nga xam ne yooyu dañ koy négliger te yooyu ay yiw yu bari moo ci nekk ndax buñ gisee dañ daan def bu njëkk ci feet yi dañ daan dem di nemmi ko dëkkandoo yi di leen ndokkeel ku nekk ñuy ndokkalante waaye loolu boo xoolee léegi daanaka léegi nit ñi ña nga ca yeneen tuutal nañ ko waaye fekk ne lu am solo la nit ki ni muy demee ci jàkka ji julli di ci amu yiw noonu lay jug dem seeti mbokkum dëkkandoom noonu la ci amee aw yiw ndax day gis ne sallallahu alayhi wa sallam da daan def ñim dëkkal donte ay noonam lan sax da daan dem toujours di leen ziyaara ndax am na ci kenn koo xam ne ab juif la woon ab yahut da daan ñëw toujours bu ñëwee mbalitam buntu kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan tuur te teewul ne ba mu feebaree yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a dem daal koy siyaare ndokkeel ko nemmiku ko ndax dafa laaj ne ana ki daan tuur fi mbalit ñu ne ko dafa feebar mu bàyyi yitteem yëpp daal dem seeti ko ndokkeel kon loolu mooy wane daraja ji nga xam ne àgg na fa ci ak nit yi ak di sàmm àq doomu aadama ñu may ñu ak teewlu tuuti ñu mën a nekk ñu wàññi wax ji tuuti may ñu teewlu waaw kon mu mel ne comme ni nga ko waxee léegi sallallahu alayhi wa sallam joxoon na dëkkandoom ay àq lool seen àq da ko doon sàmmante kon liñ ci nettali léegi daanaka doy na ndax dëkkandoo yi bu ñu daan nekk ci ay jafe-jafe day ñëw ndokkeel day ñëw ànd ak ñoom bu ñu daan am tamit ay neex-neex day ñëw daal leen ndokkeel kon boobu benn la ci àq yi njëkk mooy lan nga koy nemmiku di ko siyaare bokk na ci beneen bi ci topp mooy lépp loo xam ne ak lor la nga wattandikoo teg ko sa ki nga xam ne daa dëkk ak moom ki nga xam ne daa dëkk moom lépp loo xam ne lu koy lor nga wattandikoo teg moo xam lu koy metti la toujours lor yooyu nag bari na ndax buñ xoolee ñun ni ñuy dëkkee daanaka ki nga dëkkal toujours mën naa ne di nga ko def loo xam ne yow daanaka doo ko yëg da ngay dëkk ak nit ci genn kër wala ba ci benn néeg sax nga taal sa rajo yokk ko ba mu sës moom maa nekk ca leneen nga koy déranger côté boobu buñ xoolee day mel ni pays occidentaux yi maam ñi waa Europe ñooñ ci xaw a tane ndax ñoom maam sàmmanteeg àq doomi aadama ñoom jaral na leen lu ne ba bañ nañ ko yenn événement yi sax buñ koy def duñ ko def ci salle boo xam ne nit ñëpp day déranger kenn dañ koy def foo xam ne son bi du génn kon yow nit ki nekk ci biir kër gi aussi tamit moom mën nga war nga bàyyi àq yooyu xam ne dox na seen diggante bu ko lor ci lépp loo xam ne da koy lor moom it war nga koo wattandiku ndax loolu yonent sallallahu alayhi wasallam da cee wax ju am solo maam ñaaxee ci ndax buñ gisee ni mu waxee rek day mel ne loolu ñor na ko ndax dafa baamu ñetti yoon ni nit ki du gëm yàlla ba mu ñetti yoon li fekk mii continuer di lor ki nga xam ne moom la dëkkal ndax ku toll na yonent sallallahu alayhi wasallam nag buy wax dara di ko baamu loolu mooy wan ne loolu ñor na ko lool wax na ne wallahi laa yu'min ba mu ñetti yoon saxaaba yi ne ko yonent sallallahu alayhi wasallam loo bëgg a wax xiila man yaa rasulullah mu ne leen
man laa yu'min jaarahu bawaa'iqahu ki nga xam ne du deñ toujours di lor dëkkandoom kooku moom aw yiw du wàcc ci moom. bokk na ci ba léegi nett li na ne benn koo xam ne jigéen la woon daan na julli lool di dem ci jàkka ji di julli di motale ponk yëpp waaye daan gis ki mu daan dëkkal respecté wu ko woon da daan jalgati àq yi nga xam ne dox na seen diggante. ndax loolu sax ñun buñ xoolee suñu biir dem da nga gis comme dina ponk lislaam yi lool mais li dox digganteem ak ñim dëkkal du ko sàmmante. loolu kenn ki am da ko doon def yonent sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko nettalee loolu dane kooku moom aw yiw amul ci moom donte mi ngi dem di matale ponk lislaam yëpp ba pare ñim dëkkal respecté wu leen àq yi ci dox kooku moom laa xayra fiha wa huwa fi naar. kon deuxième bi mooy ki nga dëkkal fexeel ba lépp loo xam ne lu koy lor la fexeel ba bu ko teg ci moom. ndax alxuraan dafa ŋàññi ñi nga xam ne dañuy lor nit ñi te teguwul ci benn sabab walazina yu'zuuna al muminina wal muminaat bi gayri maktasabu faqad ihtamalu buhtaanan wa ithman mubina ñi nga xam ne dañuy lor jullit ñi te tegul ci benn sabab ne ñooñu ay bàkkaar yu mag la ñuy def. kon boobu mooy deuxième bi ci àq yi nga xam ne war nañ koo sàmm ak suñu diggante ak ay dëkkandoo mooy bañ koo lor ci dara. troisième bi ci àq yi mooy yow ki nga dëkkal lor yi nga xam ne da koy teg sa kaw nga koy nangu nga koy muñ maa ngay muñ ndax nit ku mat dëgg mooy du ki nga xam ne mën naa bañ a lor nit mais li leen nit ñi teg nga koy muñ kooku mooy ki nga xam ne moo mat dëgg ndax loolu dafa bokk ci jikko yi nga xam ne mooy jikko yi gën a kawe. ndax nit mën naa bañ a lor nit mais pour mu muñ liñ koy teg loolu mooy li gën a jafe te yàlla suñu borom dafa tagg ñi nga xam ne dañuy nangu lor yi nga xam ne nit ñi ñoo leen koy teg ndax nit ñi mënoo dëkk ak ñoom te du la teg ay lor noonu la leen yàlla bind foo jaar ñuy teg dara sa kaw loolu moom mënoo ci dara noonu la yàlla bind. léegi nag teg gi ñu koy teg muñ gi nga koy muñ loolu ci lay nit ki ak matam di feeñ yàlla lay wax ne nit bu la tooñee delloo ko lu gën a rafet l'islam aayewul ku fay waaye ku baale moom la gën a bëgg aayewul ku fay waaye boo baalee mu defal la yiw ndax dafa wax ne yent bi ne ko yéeféer yi liñ lay def ci lu bon na nga ko weccee defal leen ko lu baax udfa billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun wax na tamit ne wala man sabara wa ghafar inna dhalika la min azmi umur bu fekkee ne nit ki dalaa tooñ nga muñ lam la tooñ nga weccee ko lu baax loolu mooy dogu gi gën a mat te loolu mooy wane nit ki générosité bi nga xam ne am na ko nit teg la dara nga muñ ko delloo ko loolu delloo ko lu baax loolu mooy wane ak nite dëgg ndax borom xam-xam yi dañuy wax ne nit ki dëgg maanaam rafetal jëmee sa dëkkandoo du nga ñàkk kaa lor mais li gën a am solo mooy nga fexe ba nangu li nga xam ne moom la lay teg ndax nit ni muy ak ñun ni ñuy dëkke yàlla dina la boolee ku ne dina la boolee ku baax ak koo xam ne maa ca safaan am na koo xam ne toujours mu teg ay lor sa kaw waaye loolu lépp da nga koy muñ boo ko muñee yàlla sa borom weccale la ko ak yiw ndax yooyu mën nañ ci indi ay exemple yenn ci ay exemple comme bu ñu jëlee yonent sallallahu alayhi wa sallam ni mu daan dundee ci histoire am jàng nañ ci histoire bi mu demee gàddaay bi mu demee Taïf fekkoon na fa ñoo xam ne ay dëkkandoom lan ay mbokkam lan sax romb nañ ay dëkkandoom xam ne mu leen doon woo ci lislaam ñu koy sànni ay xeer lan ko doon sànni am na ñoo xam ne sax wax nañ sànni nañ ko xeer ba mu dal benn bëñam ba mu damm ñenn ci waaye loolu lépp lan la ko fayee mu ba mu yàlla Jibril ne ko boo waxee ñu alag leen mu ne ko allahumma ixfir lahum fa innahum la ya'lamun bàyyi leen rek danoo xamul loolu benn misaal la kon nit foofu la war a toll nit ñi dañ lay teg lu met ngay muñ di ko weccee lu baax bu ñu jëlee ku mel ne si Amadou Bamba tamit lu mel noonu def na ko bu ñu jàngatee histoire am dañuy gis ne dëkk na ak ay noonam ñu génne ko lu mat juróom-ñaari at mu dem ba ñëwaat te ba mu ñëwee loolu bu ko neexoon fayee ko waaye deful loolu bi mu ñëwee dafa ñëw ne afawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafaahum li ghayri sarmadan lastu atfahum maanaam jégal naa ñëpp bàyyi leen ñu dem yonent sallallahu alayhi wasallam tamit noonu la defaatoon bi ñu ñëwee li ñuy tuddee fatxu Màkka bi ñu ñëwee ba nga xam ne gàddaay nañ ba dellusiwaat Màkka xam ne gañe nañ l'islam maanaam taxaw na bi ñu ñëwee ba yéeféer yëpp ñëpp taxaw ci kanamam tiit mu ne leen lan ngeen njot ne man moom laa leen di def tey gars yi danoo tiitoon moo tax ñu ne ko yow daal ku baax nga lu baax lan musa xam ci yow donte teg nañ ko looy nag mu ne leen kon izhabu fa antum tulaqa yéen ñëpp dem leen jéggal na leen kon nit foofu la war a nekk boo waxee nag ñenn ñi dañ naan ñooñu mënul leen a roy waaye loolu du wax ndax sëñ Saaliw da daan wax ne sëñ Tuubaa bu ñu waxee ñenn ñi ne mënul koo roy
waaye mën nooree la mu daan def waaye ku teg fa mu tegoon tànkam di nga raw sa maas loolu sëñ Saliou daan wax kon loolu mooy li am solo. kon troisième point bi mooy nit ki fexeel ba li nga xam ne moom lañ lay teg ci lor nga koy muñ boobu mooy troisième point léegi bokk na ci yi nga xam ne war nañ koo sàmmante tamit ci sun ak ay dëkkandoo muy ki nga xam ne dafa dëkkal maanaam di ko nemmeeku ak aussi tamit di jéem a faj ay aajo yoo xam ne yéen a dëkk ci biir kër wala ci biir dëkk des fois mu am ay jafe-jafe ndax ñun ñëpp ku ci ne am na koo dëkkal sa biir kër te xam nga situation yoo xam ne mi ngi koy dund ci ay jafe-jafe ndax nit ñu baax ñoo leen daan dund dañ daan am dara sax seen moroom nekk fee amul ñu jël loolu jox ko daal di muñ ànd ak yàlla suñu borom waaye ñun moom léegi daanaka da ngay ree ba tas day nemmeeku ki nga dëkkal di xam yan problème la nekk di def liy tudde ay sacrifice yow sax mën nga am tey moom amul nga jël li nga am jox ko ndax loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ci waxoon benn xadis bu am solo ne nit ki du gëm mukk li fekk yaa ngi dëkk ak nit ki ci kër yow ngay lekk ba suur moom mu fanaane xiif te loolu dina am ku ci ne ci ñun mën naa xam kenn koo xam ne yow jour ñëw na nga reer ba suur bàyyi ko moom mu leer ne ne kii dafa fande la fanaane te yonent bi dafa ñaaxe woon ci loolu yonent bi nag boo xee nag wa maa yantiqu anil hawa lu mu wax amul commentaire li mu wax moom mooy dëgg maa amana bii man baata shabaanan wa jaaruhu jaa'iun ila janbihi wa huwa ya'lam nga fanaane lekk ba suur sa dëkkandoo nekk sa wet fanaane xiif loolu moom ku ne war na ko bàyyi xel te loolu tamit luy am la moromaa yu sew la yoo xam ne àq yi bi ñuy tàmbali dañ ko dul bàyyi xel te yooyu yëpp boo koy sàmmanteeg ak aw yiw rek la lay indil te dañuy gis ne yonent bi jàngaloon na saxaaba yi ba nga xam ne àggoon nañ ñoom seen biir ni ñu daan dundee cohésion bi nga xam ne amoon na seen biir maam jàppaloo gi amoon seen dund ni ñu daan dundee seen i dëkkandoo xam ne addiye bu daan ñëw ci ñoom wala sarax dinañ ko jokkalante lu mat fukki kër kenn du ko ci jëfandikoo da nga ko indi ci kii mu jàlle ko ci keneen jàlle ko ci ba mu àgg ci fukki kër daanaka foofu lañ ko mujj bàyyi kenn du ko jëfandikoo kon loolu mooy tolérance loolu mooy dimbalante ci diggante ay jullit war rawatina ak ñi nga xam ne ay dëkkandoo la kon boobu mooy di nemmekonte ak di faj aajo ñi nga xam ne yéen a dëkk kon boobu tamit lu am solo la bokk na ci ba léegi juróomeel bi muy àq yi bokk na ci juróomeel bi muy ki nga dëkkal nga koy nëbbal sutura nga koy suturaal lépp loo xam ne gis nga ko mu def ko donte ab savaan la nga koy nëbbal loolu tamit nag moom mën na ne daanaka fi ne lu raar la ci jamono ji ndax nit ki da ngay dëkk ak moom ci benn kër di fanaan ak moom ci benn lal sax te boo xëyee daanaka mën nga koo vilipender ci dëkk bi wala ci mbedd bi muy jikko yoo xam ne jikko yu ñaaw la yu jara wattandiku ndax ñooñu xam nañ ne ci ni ñuy dundee nii sax du jikko ju rafet buñ génnoon ci cadre de l'islam rek xam nañ ne yàq deru nit moom du jikko joo xam ne jikko ju rafet la kon bokk na ci àq yi nit ki da nga koy sàmmal suturaam ba pare ñoŋal ab deretam ndax Sëñ Tuubaa dañu jàngaloon ci benn téeram bu muy wax Nahjul Qadaa'il Haaj astaghfirullah téere bi muy tuddee Jawharu Nafis Sëñ Tuubaa dañu jàngale woon ne nit ki nga dëgganul ngay luñutu ay mbiram luñutu am na ñoo xam ne moom seen bañ kumpa àgg na ci ne bu la gisoon nga seex dara di ko lekk sax dinañ jéem a xam lu mu doon ndax bañ kumpa loolu ëpp naa def sëñ bi dafa jàngale woon ne nit ki nga dëkkal fexeel ba li nga xam ne dafa nekk boo dëkkee ak moom ay mbiram na nga koy suttaal te bul toujours foo toll di gëstu ay mbiram moo xam lu mu denc ci biir néegam la wala lu mu denc ci biir këram wala fu mu ko mën di denc rek ndax yooyu yëpp daanaka lu araam la dafa waxoon ne walam yajuz bahsun ani lesi tata fi sawbihi aw fi dukaani naam aw fi yadayhi aw fi daari imaan bal kullu sa kaana xaraman munia yooyu yëpp moo xam nit ki lu mu denc ci biir yéreem sax wala lu mu denc ci biir këram wala ci biir boutique sax fexeel ba loolu nga bàyyi noonu amoo ca ndigal bàyyil noonu te alxuraan tamit dafa tere woon nii tuddee maanaam yërndu di luñutu yëfi jàmbur a tajassus jàngeen wala tajassasu wala yaxtab ba'dukum ba'dan surtout Hijraat kon yooyu ay jikko la yoo xam ne jullit bi da ko war a wattandiku moom it kon boobu bokk na ci muy di ñoŋal nit ki ab deram ba pare di ko suturaal bokk na ci ba léegi juróom-ñaareel bi muy ngay rafetal di jëme ci moom toujours di jëf ju rafet di jëme ci moom ndax nit ñi ak loo ma di seq ak ñoom toujours booy rafetal di jëm ci ñoom doo ci am ak kenn problème ak noonu man di mel nit lu mu bari problème ngay jëf lu baax di jëme ci moom problème yooyu mën na koo jëmale ci ñeneen waaye yow moom doo
du agsi ci yow te loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. rafetal gi jëme ci nit bokk na ci bu amee problème nga dimbali ko bu amee jafe-jafe ñëw diis la ko nga man ko nga dimbali ko ci loolu. bokk na ci rafetal gi tamit ki nga dëkkal heure boo xëyee boo ko mënee nemmi ko dem nuyu ko loolu tamit warteef la ci diggante ñaar ñi nga xam ne ay dëkkandoo la loolu tamit lu jar a bàyyi xel la moom it. kon yooyu bokk na ci yenn yi nga xam ne ay àq yi nga xam ne war nañ koo sàmmanteeg suñu digganteeg ay dëkkandoo muy àq yu bari waaye dañ cee cité yooyu rek mën nañ cee wax yu bari. léegi ñu ñëw ci point bi ci topp muy point bi nga xam ne àq yi ñuy wax léegi nan lañ mën a fexe def ba sàmm àq yi ba du raaf nan lañ ko mën a téye ba conserver ko ba du raaf ndax gis na àq yi yëpp l'islam moom moo ko digle te l'islam moom lu ñu digle boo defee rek gis njariñ boo deful nag safaan ba ndax buñ gisee ne société bi ni mu amee problème wala ni ñuy dundee ci kër yi vie conjugale ni mu amee problème lépp mooy ñàkk a respecté àq yi nga xam ne teg nañ ko diggante ñi nga xam ne ñoom ñooy dund. kon léegi nan lañ mën a def ba sàmmonteeg àq yi bi ci njëkk ci yin mën a def ba sàmmonteeg àq yi fi tudd mooy wormaalante nit ki nga dëkkal li jiitu ak nu mën a toll donte yow yaa ko ëpp daraja wala nga ëppale ko alal wala nga ëppale ko dara boo ko wormaalee rek moom nu mën di mel moom it dina la wormaal kon il faut que ñuy joxante cër ci suñu diggante di wormaalante bokk na ci li jiitu mooy nit ki bu ko xeeb ak nu mën di mel foo mën di toll bu ko xeeb da ngay jàpp ne nit ki yàlla moo leen bind te yàlla ba mu bindee doomu aadama la def benn li gën a am solo mooy teraanga gi mu leen teral ba mu ne wala xad karam naa bani aadama ci leen nit ñëpp yamoon donte nag mooy ñëw wutale nit ñi ci ay daraja kon karaama googu da nga ko war a xool ci diggante yaa ki nga xam ne yàlla suñu borom moom moo leen bind kon li jiitu mooy ñiy wormaalante wormaal googu moom mooy tax relation boo xam am na suñu diggante relation boo xam ne bu sax la aussi tamit da ngay wattandiku yenn jëfin wala yenn conduite yi nga xam ne yu ñaaw la nga koy bañ a def ci diggante ki nga xam ne moom nga dëkkal li ci gën a bon nag mooy xeeb nit ak daraja joo mën am boo ko xeebee mën naa dina gis boppam donte koo xam ne moom it dundam demewul nen waaye boo xeebee dina gis boppam kon nit fu mu mën di toll karaama bi ko yàlla suñu borom jox da nga ko koy bàyyee kon li ci jëkk mooy ñiy wormaalante bokk na ci beneen bi mooy nit ki nga dëkkal moom it boo gisee loo xam ne lii jafe-jafe la ma nga dox jëm ca nga dimbali ko nga laaye biire ko noo waxtaane moom ba mu bañ a àgg ci loolu laaye biire ko moo xam da nga koo gis leer na ne kii li muy def ci koñ bi wala li muy def ci carte bi du jëf joo xam ne jëf ji rafet la maam yi ci gën a fees mooy dañuy gis ne ñun ni ñuy dunde dangay gis koo xam ne day def lenn lu ne fàng ci mbedd mi bu waxee mu ne mbedd mi buur la des fois ñu jël ndox sotti ci mbedd mi fi nit ñiy jaar wala nga gis koo xam ne day romb loo xam ne mbedd mi ñëpp ko bokk mu yàq bu ñu waxee mu ne mbedd mi buur la ndax li ñuy tuddee bien public nit ñëpp ko bopp dëkk la waaye l'islam dafa bëgg ñu koy sàmm comme par exemple tey ji bu fekkoon dañoo jëmbat ci dëkk bi yëpp ay garab dangay gis ñoo xam ne daanaka duñ ko yittewoo dañuy ñëw daal di yàq la ko def te loolu du dunduk l'islam digle woon l'islam mooy diine ji nga xam ne moo ëpp civilisation lépp loo xam ne lu rafet la rek boo ñëwee ci l'islam dangay fekk ne foofu la ëppee waaye ñun problème mooy duñ ko bàyyi xel ndax yenn station dafa jàngale woon ne maanaam l'islam li ci gën a kawe mooy nit ki wax laa ilaha illallah waaye li ci gën a suufee nga xam ne ci gëm yàlla la bokk mooy nga fekk dara tey ci mbedd mi nga loo xam ne mën naa lor nit nga attale ko kon loolu mooy wane civilisation da wax ne al iman bid'un wa sab'una sahaba afdaluha qawlu laa ilaha illallah wa adnaha imatatu aza ani tariq fekk loo xam ne nit ki mën na cee jaar mu lor ko nga attale loolu kon yooyu yu jar a bàyyi xel ci nii diggante ñi ngay dundee ak nit ki fexeel ba donte am miir yi dox seen diggante sax da nga ko war a di sàmmanteeg moom ndax sahaaba yi ni daan dunde Aboubacar alayhi salaam amoon na benn yahud bu mu dëkkaloon ab yahud mooy ab juif xam ne dafa amoon benn tàndarma bi toujours day wadd ci biir këram waaye li wadd lépp bu paree day jël delluwaat ko ci biir kër ga du ci jëfandikoo dara loolu lépp pour sàmm àqi dëkkandoo kon yooyu tamit dañ ko war di bàyyi xel bu baax ni muy doxee suñu diggante beneen bi bokk na ci yi tax àq yi waxoon sax maam nit ki nga dëkkal nga bañ di ko jëw li ñuy tuddee jëw muy loo xam ne dafa tasaaroo ci société bi ban dem ba jàpp ne loolu léegi dafa dagat léegi nag dem nañ ba moderniser ko ñenn ñi di ko tuddee ay cas ay yu mën a xam yooyu yëpp dañ koo moderniser rek mais mooy jëw la rek lu mën di xew jëw nag mooy nit ki nekku fi nga wax ci moom dara loo xam ne bu ko déggoon dina ko metti loolu nga wax donte dafa aju ci jëmmam mooy ci physique am wala loo xam ne dafa aju ci moom mooy loo xam ne ab otoom la war a yére bu muy sol wala fasam wala lépp lu mën di moom nga wax ci dara loo xam ne boo ko gisoon dina ko metti loolu la ñuy tuddee jëw ku ci ne mën naa wax loolu ni mu tasaaroo ci dëkk bi ndax Sëñ Tuubaa dafa aaya woon jëw ci téere Jawhar Nafis jàngale ko ne jëw mooy lan nit ki
nga tudd dara ci moom gannaaw bi nga xamee ne après ak absence am moom bu fi nekkul gannaaw bi mu fàddoo nga wax dara ci moom te loolu bu ko déggoon di ko neex wala loo xam ne dafa aju ci moom wax nañ ko léegi moo xam ab otoom la nga ne sa waa ji oto bi da koo leb jënd ko wala otoom bi pënu bi nangam yu demee noonu xeeti yooyu noonu des fois nit ki wax dara ci moom am ko toog ne ko sa waa ji yaa ngi jëw diw mu ne ko bu fi toogoon sax ma wax ko loolu tamit sëñ bi da ko aaye ne boobaa lay gën a garaaw nit ki bu toogoon nga wax loolu boobaa leneen lay jur boobaa xeex mën na caa juddoo moo tax sëñ bi muy jàngal jëw loolu lan wax mu ne xaqiqatul xiibati duna raybin zikruka xaalu shakhsin ba'da ghaybi tudd nit gannaaw bi nga xamee ne absenté na wala aw xaalama bi ta'allaqa bi ma wala loo xam ne dafa aju ci moom li aju ci moom nag bari na yére bu muy sol sax nga ne sa waaj ñawam bi daa weng wala otom bi nangam wala façon bi nangam yooyu yëpp jëw na ko tudde loo xam ne law sami'ahu fal ta'lama amma iza zakartahu bi kulli ma lam yakku xaaluhu fa bu'taanun sama bu fekkee ne da nga ko tudd te la nga tudd moom amul ci moom boobaa aw fen lañ koy jàppee da ngay boole ñaar jëw nga ko ba pare fen nga wax nga nit ki nekk fi nga wax dara ci moom te la nga wax amul kon da ngaa boole ñaar jëw nga ko pare boole ko fen waaw kon mu ne jëw moom dañ koo tere bu fekkee ne nit ki dafa teew ci lay gën a garaawee ndax bu fekkee nit ki dafa teew leneen lay jur boobaa mën ngeen a jàppante kon ñu njëkkate waxtu léegi bokk na ci beneen bi mooy yi nga xam ne mën naa tax ñu sàmmante waxtu yi ñu sàmmante àq yi waxoon mooy nit ki nga dëkkal fexeel ba bu ko wane ak rëy ci moom wala bul wane ne yow yaa ko gën ndax nit ki boo ko wanee ne nii nga mel rek loolu mën naa tax mu gis boppam moom ndax loolu tamit sëñ Tuubaa da ko teel sëñ Tuubaa jëwar na fi ne ab xaj sax boo gisee ne xaj bi yaa ko gën boo jàppee ne yaa gën xaj bi moment boobu jàppal ne ab xaj moo la gën kon loolu moom daraja ju kawe la waxul nit loolu mën a nit kon nit ak noo mën di toll daraja joo mën di toll boo doon fanaanee naafile di yendoo jàng alxuraan ak xasida waroo gis nit mu mel nen ne nga jàpp ne yaa ko gën toujours boo gisee nit rek jàpp ne yéen ñaar yéen a mel bu fekkee ne sëñ bi dafa wax nag ab xaj boo ko gisoon nga jàpp ne yaa ko gën moment boobu jàppal na xaj baa lay gën kon nit moom dañ ko jéllale wa kullu man yanzuru fawqahu al kilab al kalbu xayrun minhu duna al irtidab lan moo tax mu ne ndax nit ñëpp ci aadama lan bàyyi ko te aadama moom mi ngi bàyyi ko ci suuf loolu gënante mënta am ndax nee nit ñi bu ñu gënante mooy lan ñii gënantee rek ci ragal yàlla wala bul jàpp ne nit ki yaa ko gën ndax xamoo ëllëg lan ngay mujje li anna asla kulli naasin aadamu wa aadamu wa huwa min tiini turabin faalamu fa lasta afdala axi min ahad li jaani ma tasiru fii fil xadal kon loolu tamit lu am solo lu jar a bàyyi xel beneen bi mooy ki nga dëkkal ngay sàmm bokk na ci sàmm ak yi mooy sécurité bi dox seen diggante maam fexeel ba bu ko lor li nga xam ne tamit ay gëm-gëmam la moom it nga bàyyi ko moom bañ koo lor kon loolu bokk na ci yi nga xam ne moom mooy tax ñu sàmmanteeg àq yi nga xam ne dox na ci diggante ñu nag suñu dëkkandoo yi xam ne yooyu rek buñ ci bàyyee benn rek daanaka àq yi waxoon yëpp day raaf ndax buñ gisee yàlla suñu borom dafa soññe woon ci dafa tëkk comme ni mu tëkkee ci suratu Maa'un allazina hum an salaatihim saahun allazina hum yuraa'una wa yamna'una al-maa'un ne comme ni dëkkee ci kër yi loolu ci mbokk soxna yi lay ëppee des fois du man may def damaa lor moo tax ma jox ko loolu amul solo da ngay jox li wàcci laay ngir jëmmi yàlla képp kon yii bokk na ci yenn yi nga xam ne war nañ koo sàmmanteeg suñu diggante ay dëkkandoo ndax lii mooy tax liñ bëgg ci vie sociale bi mën a normal ndax yëpp buñ ko bàyyee buñ ko ratee rek daanaka problème yi day gën a bari te du nawloonte suñu diggante ndax li jiitu mooy ñu nawloonte gi mooy ku nekk lam nekk nga bàyyil ko te respecté ko waaye bu fekkee nit ki da nga koo xeebal lim nekk rek daanaka boobaa doo ko nawloo waaye moom it doo nawloo te boobaa day indi problème ci ni ñuy dundee ci biir famille yi aussi tamit ni ñuy dundee ci biir société bi kon yin fi wax ni yëpp ay yenn la ci yi nga xam ne ci àq yi nga xam ne war nañ koo sàmmanteeg ci biir dëkkandoo yi ak yi nga xam ne buñ ko bàyyee rek mooy tax yee raaf xëy na comme ni ko jëwriñ waxe waxtu bi mi ngi bëgg a jot nee na bala ñoo tëj ñu soññuwaale wax leen ne julli gi fara leen koy jullee fii xam ne fara sëñ ba julli woon timis gi insha allahu rabbi neen na ko ñëpp waajal kon mu mel ne lii mooy lenn ci li nga xam ne bëggoon nañ ko fàttaliku liñ ci préparé woon ëpp na loolu waaye waxtu moo xaw a xat moo tax ñu xaw koo tënk di tubal mbokk yëpp lépp loo xam ne jub na ci rek as ndongo su doon jéem la lu ci jub ñu xam ne
yàlla suñu borom moom moo ko nammee noonu lakin in uridu ila islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. ñu ngi leen tubalaat baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mahal Mustafa qasdal aadil janibi wa inni ala khairin kathirin